remercier les sénégalais yi nga xam ne ñooy topp chaîne RTV pour ñi nga xam ne c'est la première fois ñu tombé suñu chaîne maa ngi leen wax ngeen abonné à chaque fois il faut que ngeen abonné parce que lii ñëw mooy dàq li ma naan le combat commence xam nga dañ nekk ci benn situation boo xam ni il faut que les sénégalais jël affaire yi en main mais cette fois-ci dama leen andi benn vidéo boo xam ni bu leen dem dama bëgg ngeen topp vidéo bi jusqu'à la fin parce que li ma leen andi tey c'est des informations de taille loo xam ni je pense que peut-être y a la majeure partie des internautes yi nga xam ne ñooy topp RTV les abonnés amaguñu information yi donc ma bëggoon rek ngeen déglu caporal yaakaar naa xam ngeen ko caporal du waxantu lépp lu muy wax rek da koy teg ci lu leer donc moo tax duñ def rek lu dul bàyyi leen ak caporal ngeen déglu ko après nag ñu ñëwaat ci li nga xam ni mooy ci sunu ñu déglu ci caporal. xeex bi jeex na nañu waxtaan ngeen jàmm Sonko falewu ñamu jaar nee nañ ma daa bëggoon a rejoindre daa bëggoon a télé non xaaral ma jël le début campagne comme aw la bëggoon woon na ab Ousmane Sonko 165 appels. kan la xen bu la jàppee da ngay dem ba dof dañoo te ndey as saa yoo sañsee ma lay xool bëtu xen damay dem ba man damay dof dëgg la loolu leen dal ak Ousmane Sonko. Barthélémy Dias ñaata appel la woo Ousmane Sonko pour jubóog moom fan yi bi mu saagaa ndey ba pare 150 moom Barthélémy Dias ñaata appel la woo Ousmane Sonko ni ciy def nu mu tudd Déthié Fall noonu la bëggoon a def dafa bëggoon ñëw daa bëggoon a tayle coalition bi mu àndal te mu nekk tête de liste waaw loolu la bëggoon woon na ab Ousmane Sonko 165 appel Sonko lijjantiwu nga ni ma mu jaar ci ay nit jaar na ci AND jaar na ci AF kan mooy AF jaar na ci keneen daan ne ko pour dem rejoindre Ousmane pour ne ko nañu waxtaan ñu indi jàmm parce que yow suma xarit nga suma doomu ndey nga xeex bi jeex na nañu waxtaan ñu indi jàmm Sonko faalewu ko ñamu jaar nee nañ ma daa bëggoon a rejoindre daa bëggoon a télé coalition bi ne léegi dem ba ci digg campagne comme na Cheikh kii mu tudd ti yor assainissement Cheikh Tidiane Dièye defoon ak Habib Sy dem ba ci digg campagne daan ne léegi bu leen voté liste sàmm kàddu voté leen liste Pastef foofu la bëggoon a jaar d'accord Sonko na ko déedéet sama ancien doom nday assume tes responsabilités assumeel nga des foofu nga des parce que ta vie politique dafa war a jeex parce que amoo xam-xam te Sénégal ku amul xam-xam doo fi politique Bart na am jom te bàyyi woote bi xam nga lii moo tax la majeure partie des sénégalais ñu topp Sonko parce que dëggu bi nekk ci moom ma defal leen benn compilation la ngeen xool vidéo yi ay pa ak ay mère ñu dem. la moo tax nga def loolu. sama doom la dama ko yàgg a xeexal ñeenti at a ngi nii ma di ko xeexal. gars yi yéen a ngi imaginer Ousmane Sonko bu jug rek riir oto yi dar ko ak patriote yi. gars yi jàmbaar ngeen de non du ngeen moromu gars yi. ma dolli ci lenn damay xamal nit ñi ak Sénégal yenn sénégalais yi ak yenn nit yi nga xam ne dañuy dëgër bopp foog ne ñoo ëpp ni Sénégal suñu politiciens yi ñu dañ leen a raw la woon démb du woon du léegi nii te may ma yeggali lenn rek dafa lu may wax rek sama yàlla rek moo tax may wax gis nga yàlla mooy bind doomam moo ñu bind ñu yëpp yow tey jii bu ma ne tey jii yow yàlla di la may la leen ma ne tey yow doo ko fi amee
bu boobaa bëreetuma ak yow suñu borom lay bëreel. Sénégal la réew neexee Sénégal a ngi de boo ko soree dootoo bëgg lu dul ñibbi si de. Ousmane Sonko de maa ngi waat ci yàlla ni la nga waxoon ni politique bii may def bëgg nguur taxut ma di ko def bëgg alale àddina taxut ma di ko def waaye yonent bi laa ciy roy sallallahu alayhi wa sallam loolu de man tey laa ko gën a gëm. li mu bëgg yëpp dana ko am incha allah. li mooy compilation bi ma leen andil ay paa ay maire ay jànk ay xale ñëpp Sonko donc affaire yi nekkul loo xam ni nit da koy forcer boppam pour mu mën a nekk non non c'est naturel parce que au fur et à mesure ñuy dem ñuy gën di yàq deram Sonko di gën a populaire loolu moo gën a jaaxal nit ñi nag quoi le pourquoi Sonko à chaque fois ses opposants li ñuy gën a yàq deram adversaire am yi muy gën di populaire man je me dis que dans le monde actuel gisuma ku gën a populaire Sonko ku ne ko Sonko gisuma ku gën a populaire Ousmane Sonko en politique gisuma ko waaw parce que dañuy gën di yàq deram muy gën di populaire léegi nag duñ def loolu dem ci beneen vidéo parce que caporal ay affaires yu garaaw lay wax ay secret yu garaaw yoo xam ni Sénégalais yi dañ ko xamul woon wala information yi moo du woon jàll te moom li gën a garaaw mooy dafa témoigner dafa fekkee danaan maa fekkee donc ñu dem ci deuxième partie bi déglu caporal ñu ñëwaat. mu wax fa waxi femme boobu war na nit mon ami mon frère la wax. j'ai retrouvé mon frère. 3 mars 2024 fii mi ngi wax ci entre Bougane ak Amadou Ba loolu lay leeral déglu leen attentivement naa leen ngeen abonné leen ci RTV lii ñëw mooy dàq. on vient tous de commencer avec vous donc dañuy soog di tàmbali ak yéen pour ngeen xam li xew ci réew mi sama maam bi nekk au fin fond des villages seen sët yi ak seen doom yi ñu leen di tegal ces vidéos pour ñuy xam li xew pour bañ leen nax toll nañ jamono joo xam ni Sonko dafay yee Sénégalais yépp wax leen lan mooy politique Sonko dafay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci politique sellal ko li ñu tàmm dégg li ñu tàmm xam moom mooy politique mensongère fallacieuse donc mais actuellement nii Sonko dafa indi beneen mode politique donc wax dëgg Sénégalais yi di leen leeral li xew ci réew mi di leen wax li xew Sénégalais yi di xam bu njëkk ba Sénégalais daa ñu xam dara dañ leen jaar seen kaw rek dëkk bi di gën a métti chaque année ñuy yokku di fay ay bor mais léegi je pense que avec ce régime là on a de l'espoir horizon 2050 avec Diomaye Sonko léegi ñu dem nag ci li nga xam ni moom mooy diggante Bougane ak Amadou Ba lan lañ séq ba tey ba nga ko gisee am na ko ñu déglu caporal ñëwaat incha allah lu am solo déglu leen. xaar deuxième tour ci la ko bëgg gis moo la ñu maasali mu Cees moo la ñu maasali ñëwaat fa. déet defal leen bagage non moom la. jox leen xaalis 24 vers 23h Bougane génn na ëpp na ko ba mu naan leen moo assumer ses responsabilités. ku ne ko Sonko mu dagal ko saagam ndey na assumer jarul muy woote téléphone. man jàpp naa ne dem ba ma gisee Bougane ànd ak Amadou Ba damaa reetaan dama xam ne yàlla du nit. moo la ni moom frère. du nit. ba ma naan leen protocole bu kër Mor Ndiaye. man na 4 mois ak tey ëpp na ko ba ma naan leen moom Amadou Ba gisante nañ kër Mor Ndiaye. kër Mamadou Lamine Mansali. fii ci Thiès loolu tey le 3 mars 2024 bu ma koy wax naan leen le 3 mars 2024 vers 23h Bougane génn na Mamadou Lamine Mansali ñëw na kër góor gi yàgg fa lool génn même pas 30 minutes Bougane génn topp ko ñu dem kër Mor Ndiaye gisante fa ak Amadou Ba mu defal leen bagage ñu jóge fa le 4 mars 2024. moo Lamine Mansali ñëwaat fa. déet defal leen bagage mooy la. jox leen xaalis. kan nga loolu mooy sànni. mooy deuxième tour bi. muy sànni.
mooy Sall bu ñuul amul ba xam ne nag waxoon naa ko fii du dañ mon ami mon frère la wax. ah kon lii moo taxoon ci déclaration Bougane bi élection présidentielle yi passé mu ne nan xool deuxième tour bi kan la ñuy àndal boobu xamul yàlla noppi na. mon ami mon frère la wax. Oui, j'ai retrouvé. parce que le 3 mars 2024 la guddi gis ba muy xaar deuxième tour ci la ko guddi gis Modou Lamine Mansali mu Kees moo dox lépp ba mu sotti. moo masali mi. moo ko dox du ko weddi. moo dox diggante fekk na Bougane ma fa sa siège ba ma toog. yow mi fekk na ma ca salle d'attente ba ma toog mu wax fa waxi femme boobu war di nit. man maa boole war di nit pour ñu génne ko ci élection yi. il faut ñu reporter élection yi pour yéen ngeen mën a bokk yooyu yëpp Modou Lamine Mansali wax na ma ko fa ba génn dem deful 30 minutes Bougane génn topp te sans garde du corps dem ba 1h du matin mu ñibbi si le 4 mars 2024 Modou Lamine Mansali dellu si fa Bougane làqatoo moom côté Atos. nekk ci oto bi yàgg fa lool Modou Lamine Mansali dem kon man lii bettu ma. kon j'ai retrouvé bi am na fu mu ko teg. du tey Bougane Amadou Ba lay liggéeyal xaritu Amadou Ba la xaritam la. ma lii bettu ma de. moo tax ma kii est-ce que léegi comment ça se fait que Bougane di xeex système Amadou Ba bokkoon ak Macky Sall. nekkoon ci déglu leen gouvernement bi nekkoon ci li ñuy wax dafa am solo trop. moom mu tourné di ànd ak Amadou Ba. Bougane système la mos a doon man dafa maa naxoon damaa naxoon damay xeex Macky léegi te yow xeexoo Macky saa guddi nga dem reeri ca Macky Sall Mermoz saa guddi nga dem pare saa guddi wala chaque 2 jours laa nuyu tey politicien ànd ak doomu Macky Sall muy Amadou Sall yéen a jëndante ay oto yi jaayante ay oto déedéet. saa guddi ngeen ànd saa guddi nga dem reeri tey su ma gisee Amadou Ba ñëw fii waxoon naa ñaan ni ànd non waxuma loolu ñun nañu ànd par la force de abonné leen ngeen liké la vidéo abonné liké partagé la vidéo. parce que protocole bu kër moo jaay ba la Bougane mosul xeex Macky Sall ndekete ay Macky daf samay compte yi c'était archi faux ay Macky daf may néewal doole c'était archi faux je l'avais dit ici Sénégal yi ma dama noo bàyyi loolu waxoon naa leen Bougane ak Macky Sall xalaa ku dee xaar ñoom ñaar dinañ ànd ci politique Bougane wax na ko sax ci benn live bu nga def ak Macky 3 pommes daal ne Amadou Ba bu génnee APR créé parti man dinaa ànd ak Amadou Ba ci politique ànd ñu tey kon lan la wax Sénégalais yi lan la tibu tànk Macky Sall pour lan la woon pour Amadou Ba jël sa ruu bu Macky Sall pour lan la woon du pour Amadou Ba tijjeel Macky Sall pour lan la woon du pour Amadou Ba ay gor ànd ak yow di xeex Macky man 2016 laa commencé xeex Macky ba ma tegee injustice ma ne Macky dinaa la fi jëlee par la force ma dellu ginnaaw 2016 laa commencé xeex man ñoom ànd ak yow 2022 ndekete yow ba may ànd ak yow yaa ngi may nëbb mais yaa ngi ànd ak Amadou Ba dem kër moom jaay mu jox ko naka su loolu ak loolu. li nga mën a deuxième tour. xaalis bi ñu ko jox ah pour mu neutre la pour woon. mu jàppale ko deuxième tour mooy coalition bi nii. ok takk war donc kon Bougane waroon na jël position ci élection yi. ñun ñëpp dañoo dajale woon mu ko waxoon. waaw département yëpp dañoo dajale na ko Bougane mooy Sonko mu ne d'accord naa. jour bi ne woon fajee. waaw naan. Bougane mooy Sonko waaye. Ousmane Sonko amee candidat Macky Sall am candidat bu Ousmane Sonko bu anti-système lay jàppale jour ñoo ànd ñu koy wax ñoo ànd man li ma leen leen si day fee. léegi kon Amadou da ko jënd. mais yaa ngi da koo jënd Amadou Ba nee na ko ba ngay créer d'accord man maa la jàppale. ok est-ce que Amadou Ba ak ñoom ak ñeneen nguur yi ñoo jël assurance CEDEAO kii assurance su crédit agricole. jox ko Bougane ñoo ko garanti bu mu tijji jooni banque bu Sénégal moo garanti Bougane mu tijji jooni ci nguuru Macky. kii li mu wax garaaw la de. ñu ne su leen fekk de. est-ce que. ñi lay àndal ñi lay yàgg àndal dañu doon nax ñu man ba mu demee xam ni Bougane mooy Macky mooy Bougane. jaral na ko grand man dem naa parce que man li ma jaay loolu da nga wax ne day xeex Macky mais nekk na yow mosoo xeex Macky. léegi donc c'est à vous de juger ah man amoon dara ma ci yokk. c'est à vous de juger donc likez la vidéo partagez la vidéo et ngeen abonné parce que ay information de taille la leen andil ak RTV donc saa su ne rek on est là pour les Sénégalais jërë ngeen jëf kon ba beneen vidéo incha allah.